Husayadi gambar doro khare yar hej go Desan. Karbala
Karbala ak dumbul Karbala ak dumbul ñom ñaar so xanta lañ Desa dumbul dumbul du ko bu ko bëtt Karbala bëtt ko Desa digi jëlu digi la do digi japp jabal tan so ko loxo Desa ala khayla xëc na ngeemul Karbala japp na Karbala japp na Karbala japp ne ko la ilaha illallah dumbul do xëc Dara la ilaha illallah Karbala bëtt ko la ilaha illallah La ilaha illallah Khalebi de ko baye ko deug yalla muni wa loro ba de kever la deug mais ba tamit loro la deug loro lepp luy def mangi sa baye ci ginaaw kon nak mustek bu de kever ni koy sant digu geureum bi ngi jappale wa association bi taxaw de wa association bi du ko nexo de kever la deug wa kever la jappale mais deful lolu dañe wa loro la jappale kon ni koy sant digu geureum kon nak inshallah legi pray yeb ah te depp gi nak ndaysan pray yeb muy monsieur le maire di ngay dal suma ne monsieur le maire rek ngay dal bu sagata di maire bo xam tay ni deug yalla bi ngi defal sagata di maire bo xam tay ni bi ngi jappale wa sagata di maire bo xam tay ni bi ngi teral wa sagata di maire bu nga xam tay ni su wote ci wuti ko di mel bi nga xam tay ni ah bi autorisation bu tagay da sey japp deug yalla kon nak ñi ngi sant gay del wa bu baaxa baaxa baax acca ndeysan sa jaxal dal loko da ko jabaxal loko da ko jabaxal loko da ko jabaxal loko da ko jabaxal da ko weru la ilaha illallah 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 wa ci dum la wala la La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Tepatin sinja Pakala Pakala nek asyik buat musik ginaw Nek Sinja tepatin walé jottu suba do na bëgg képp ko xamné ni dëkk ko loro nek étudiant élève parent élève ñepp ga téñu ci dëkk biya dafa ëndop déssal dafa dëkk déssal ci jàdu ko ko jural day la xëlla ala ba ko wuti ala ba ko wuti déssal ci jàdu ko ko ay da xëlla déssal ay ba doole fay ñu way Yeah.
Kalau
kalau kaisan ah def def xale lu mu meuna beure do mo lor mu meuna beure mais do mo jax la kharaga la khafay la kharaga ngay tikki ko dem ñaar ñi ngi nekk yante gaaw ñi ngi kontante la nga ñanta lan def ñom ñaar bay bay li moy nekk ngeen deysan li moy nekk koko mu sa def dana burus mba mo kal deysan mba nopam ko tomu deysan li momit lamb yepp ci ngeenante mu do lamb neex be lu ma jaxal waw sa jaxal dafa jafu tek sa jaxar na di tek deja do mo lor am na jambu way do mi lor ngas na ba jam do mo lor am na jambu do mo lor am na jambu deja ni buru ni ma ngay fet tak ala yi buru ni ni do buru deja eh arbit gambali arbit gambali arbit gambali gambal legos na de deja gambali gambal legos la gambal legos la nan ko takal deja la ilaha illallah jabal mo boy la ko don kal kal de do ron jabal da ko don deja dom na ji buru ni deja day ni len tek nak ni koy jabul dagul ko bu len ko taxaw ni togon be lu jaxal wa dansar gep ni tek di setan sen dom ba ngeen tek deja ma ngay nalu ni da lu beug neex ci dom lor wa dansar tay do dem fuful mu jappal len ñun ñep nek ci suba tere di jappal di len jappal di wonen di mon dom lor dom lazar la way subhanallah ma salaxe deja moy arbitre way salaxe na fu nek pade le rof rek pade deja da wor rek Pada nawur ngi tak mut Desan ñom ñaan digi ada nak dior sapio falaxé jogé na fi falaxé Desan sapio paysar fi sapio fu na jogé na fi ak lek nak ci rek la def kenn ku ne gis wax ta nak sapio xapines wa wa sapio esar mom la da ngeen bu mu ñew daanu ci fuwat paysar Desan ngeen bi na dañ day wañi sa doole wa super sr ya ñu ko ko sudde desan man ko bañe ndengel de komba bi komba bi neexna komba bi neexna dina neex lol neexna desan desan ko flo kay jena ci lamb komba bi ku jekku sa morom yaay dande ku jekku sa morom nak yaay dande aw fakhala ra ga ya ngay rofante da ko jek sama ram da jajan desan so ana ma sa jaxat sa jaxaruk li desan da da wo de da wo ko dama ni sa jaxar bi ma gis ba dama ko xebon dama ko xebon bere rek bere desan dama ko xebon lol gelo na bum ci boy boy ba ni desan bat delu na ci ndala wallahi den den ba delu na ci dem ko deja arbitre bo len boole arbitre bo takale arbitre bo boole arbitre bo takale ci sa jaxe deja su ngi arbitre arbitre ni ay ni deja ala ya ngi jappo deja li moy lamb li moy lamb deugal ta te xam bi nak da ngor fi wa dom lo deja lo ra gi top ci gannaaw lo ra gi mom la yakkar du sax sax bopum dedet wa ki nga xam ci ni sañu go moy sa jaxar dañ ko yoni nak momit nit ni ñu yoni boy lo ra deja la gi yoni sa jaxar way sa jaxar nan dak ci la te bara bar wu la ñu ra wal musala kameraman hey la hay la la hay la Hey, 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 hey
Assalamu alaikum mbokki loro assalamu alaikum mbokki 38 villages yi nga xamne ñoo ñu wër assalamu alaikum mbokki sagata get ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen sante di leen gëreem ci seen téwaay ñuy nuyu suñu parrain dès 96h ñu gën ko xam ci monsieur Gaydal le maire de la commune de sagata get ñi ngi kay sante bu baax ci déplacement bi nga xamanteni mom la def di sante délégation bi nga xamanteni ma sha Allah mom la andal ndax té période man na ni monsieur le maire dafa am ay yitté yu muy dox ak ci période biñ nek bu togué ba heure bi dañ kay sante waye aussi ñu koy djéggelu ndax kilifa la may nuyu Madjaba mi nga xamanteni mom moy adjoint bi di sante Bamba mi nga xamanteni mo ñu yombal liggéey bi donc monsieur le maire bala ma lay jox cadeau gi dama lay sante bu baax di la gëreum ndax ñew nañ sa kër Dakar nga recevoir ñu jox ñu sombu takku uniquement pour ñu préparer événement yi té c'était la première fois ñu gisanté nga bëggal ñu sa bop bëgg loora bëgg association bi nga jox ñu ay conseils yo xamanteni dégg nañ ko sa yéene aussi ci association bi ak dëkk bi dégg nañ ko donc dañuy ñaan Yalla li nga xamanteni moy sa yéene ci association bi Yalla nga sun borom agalé li nga xamne aussi moy sa yene ci sa aduna yalla nak sun borom agale contane nañ bu baakha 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 ci sa teway di geureum aussi wa sagata bu baax vraiment xewbo len ni ben yon donc monsieur le maire dama lay jox cadeau gi ndax goudina buguma goudal waye dal ci sama tour ci touru bureau bi man assane ak sama wa bureau ak ñi nga xamanteni ñom ñofi neko nek ay ancien vraiment ak ñi rek ci ginnaw ñun ñep sant nañ la bu baax geureum nañ la ñogi nuyu bokki loro yep di len féliciter di rafetlu bu baakha baax mobilisation bi nga xamne gis nañ ko ñu def ko tay ji ko gis nañu taxawé ak mbeur yi nga xamne ñu ngi bëré fi ak technicité bi ñu am nga xamne loro dëkk bu bëgg ciosan la loro dëkk ciosan la may nuyu chef de village bi nga xamne mom moy jité dëkk bi di nuyu le président Assane di jaarale ci mom di nuyu association bi yépp di rafetlu bu baakha baax organisation bi di leen xamal ne li ngeen def tay ji jël doomu sagata talal ko loxo defal ko parrainage pour mu nek parrain fi ki beus bu am solo bi japp naane lolou na ngeen japp ne ki ngeen ko def tamit lomu loro la ndax loro ak sagata yag nañu lekkelo lolou demb la won tay soga ñew yakar naane communauté rurale sagata président communauté rurale sagata amna ay jamono mu nekkone fi ci loro lol da fay teki dole ak geud gi nga xamne loro amna ko fi ci arrondissement sagata
ngeen xamne tay nak lu ngeen nu def comme parrain na ngeen japp ne doomu loro ngeen ko def comme parrain ndax loro ak sagata ño bok arrondissement sagata te ñun li ñuy yëngatu dañu bëgg sagata di ci gis bopam mais dañu bëgg commune yi nga xamne dañu nekk ci arrondissement sagata di gis ci seen bop ci li nga xamne ñun mom la ñuy yëngatu ngeen xamne la jeunesse de loro dama ñew jokkalo ak yeen talal leen loxo ngir ñi and bokku liggey ci lo xamne si day sokkoli sunu arrondissement ñu joxante doole boore suñuy pexé ndax association bi kat biñu ñëwé saga bañu ñëwé Dakar ñu gissé man ak ñom ñu waxtaan ci mbiru lamb ji waxtaan ci mbiru 72 heures yi lima gëna touché ci lañ fa wax bok na ci moy monsieur le maire ñun day tali bi nga xane warna joggé feulé beyti ñew ba loro lolo lu nu soxal la te ci lolo lañuy yëngatu te bëgg nañ ko ci jappalenté ak ñun xam ngeen ne lima leen wax kérok mom moy dans les 72 heures ñu ngi yaakar ne danañ jakarlo ak président de la république Macky Sall ndax bobu amone nañu rendez-vous ma xamal len ne buñu jakarlo ak mom nima koy waxe tali bi nga xamene si mo wara joge Louga jaar kenen yobbu jaar sagata dem ba Mbacke Kadior dina ko waxe ne ko digeunte beyti ak loral farata la dañ ko wara def tali te na ngeen xamne lolu sunu projet la sunu yitte la dan na and ak yeen fuñ ko wara wax nu wax ko fa fuñ ko wara jambat ñu jambat ko fa fuñu wara and liggey ngir loolu mëna am ñu and liggey nit ñi dañuy wax rang rang mais man su xasse bay wut damay wut li gën motax ma japp ne sunu objectif na nek objectif mu ñuul waye bu mu doon objectif muy xonxu ba bañ koy ñaka mëna am kon na ngeen xamne ño bokk arrondissement sagata sagata bokk le département de Kebemer nun munu no dem bayileen yeen aussi munu len dem bayinu kon nak munu lekkale boole suñuy doole ak suñuy pexé lu bare bare lu ñuy wut buñ ko wutando ensemble dana doon lo xamne si dana yomb ci ñun liggey bobu nak lañu fasiyene and ko ak yeen fi ci loro na ngeen xamne luy seen soxla sunu soxla la luy yitte loro sunu yitte la nan anando ci biir arrondissement de Sagata diko liggey anando ci département de Kebemer diko liggey na ngeen xamne lool rek mom moy sunu bëgg bëgg loolu moy sunu soxla lepp lu nga xamne association bi tamit mi ngi ci yëngatu na ngeen nuko yëgal yaakar na ne amna yeneen question yu soulever man ak yeen kérok lepp kenn duko wax ci mbolo waye nak amna yenen question yu soulevé kérok yo xamné dañ ci bokk liggéey inshallah jappalenté ci lu jëm ci walu éducation ak yenen ak yenen fu ngeen tollu ñun ñi diko yegg ñun tamit fu ñu tollu ngeen diko yegg ñu joxonté loxo and bokk liggéey lima len di conseiller toujours mom modi né association bi ñu gor gor lu liggéey ba nga xamné lepp lu nga xamne man na doon galankor ci liggeyam ñu éviter ko yoy ñu mëna éviter moy ñu xamne dafa wara doon association bo xamne peul man na ci doon bok wolof man ci bok tukulor man ci bok nar man ci bok mu doon association bo xamne les contradictions yi nga xamne man na doon ben handicap te moy bok nek ñi nek tidiane ñi nek mouride ñi nek khadir na ngeen fexé ba bu mu doon handicap buy té association bi dox su ngeen défé lolu appartenance politique yi aussi bu jëmé ci lu jëm ci luy jëriñ loora ak luy sokkali loora na kenn ku nek faté parti politique ba mu bokkon mu nek doomi loora nek intérêt loora ñu anando di xex ci loor ngir liggéey ngir jëriñal loolo
tay tam lima nek ci sa discours ci introduction bi da nga wax tud loro waye tud dane 38 villages ce qui veut dire que votre action c'est intention bi ko taxaj jog moy luy sukkali loré dans son ensemble lolou nak luy sukkali commune bi nak lolou man na tambalé fi nga xamné ci moy chef liéwu commune bi ak avancement ak sokoli kom day joxe mandarga ak leer ci yenen village yi nga xamne ñom ak ñom ñom ñoo bokku liggey bi non lan mëna andé liggey dans le développement de notre arrondissement man ci andé liggey dans le développement de notre département parce que kat bay ci sa wewu tank ku jeriñul dara say bokk jeriño dara sa dekk jeriño dara sa commune boone dina jeriñ Sénégal tamit buñ ko gëmé dañu nax suñu bop kon japp na né yoon wi ngeen jaar ni ndax dégg na action yu bari yu xamé né ci association bi daf koy def ci liggéey ci walu éducation ci liggéey ci walu santé dégg na centre bi nga xamné centre informatique bi nga xamné créé ngeen ko pour que jeunesse ak jang ak xalé commune loro di ci man di jangé di fa lire di fa mëna def sen documentation dama né lolu lu am solo la té dañ leen ci encourager bu baaxa baaxa baax té di leen xamal né lepp lu ngeen sumbu mu jëm ci walu développement parce que nous au-delà de l'action politique que nous menons nous sommes aussi des acteurs de développement parce que sagata yag nañ ci japp ay ati développement sagata té duguñu ci politique action yoy ñuy mëna nak ak pexé yoyu ak relation yoyu da ngeen xamné uppil nañ ko waloro bis na ki tay pour ngeen ñew nu and lañu ci man ci ay pexé ak ay gis gis ak ay jëriñ yo xamné buñ ko xëccé dina jëriñ ngeen ñew ñu andando xëcc ko lepp delu ci waat ngir jëriñal loro di leen ñaanal jamm di leen ñaanal jubo di ñaanal loro jamm ak salam. Je voudrais profiter de cette occasion aussi remercier doomu loro bu mag nak bo xamne day liggey ak man ñu diko wax baba fall nek secrétaire municipal au sagata andon ak suñu boye sangu ne sall ne media yu ma jëm na la nga xam ko xaw ci mu de déjà la ilaha illallah la ilaha illallah digi bu reuy ya nga ngay bu déjà la ilaha illallah bu defé na la ilaha illallah bu defé ko loro ko ko da nga ngay bu reuy def déjà digi bu reuy la ilaha illallah la ilaha illallah loro jabar na déjà do loro jabar na boy nya champion la gay tok rek fa play salo wa nga gay tok salo am la ra no jor wa al jahi mu dem dem na ci di bari bi dem na ci di bari boy nyaay non isa boy nya borom jom la salo isa domi loro jambar mu loro jambar la bor isa boy nyaay isa gal do bu gal bot bu gal bot isa isa da da di ni wa gay tok rek tok rek tok rek Negai itu arwin, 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 negai Wi baba gamba dom lor na ngeñ ko dom lor na fakat ko deja pokay fakat pokay fakat ye degar ko jambar nya pokay fakat
Adel buñ koy sos ba légui fi lañu fekk depuis Mbar ba Hassan nga xamantani instant mom moy doxal ko wag légui nak yaakar na ni affaire yi bëgg bëgg bi mo ngi fi taxaway bi nga xamantani lor lor yi war nañ ko mëna taxaw tay ci association bi dafa dess taxaway bi dess na torop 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 parce que biñ koy def fi école doon fess del kon yaakar na dañ ko warona jëlé milier bi ni fi muy nekk ni lieb dañ ko warona déplacer xol fu gëna yaatu 2022 fu gëna yaatu lañ ko warona défé mais tay waron nañ ko def sax ci kër mënon nañ ko def ci kër parce que nit ñi wuy ci wuy lool nak nekkul yeen ñi doxal yeen waral lool mais yaafu su loro loro yi wala bokk li ëpp ci loro loro seen yaafu mo waral li tay tay association biñ ko créé ak légui suma jumul 2007 la aydara basé wuñ ci état tay état loro loro yi basé wutuñ ci mom état avant muñ andi ambulance loro loro yi gor gor lañ ba am ambulance avant ñu tabaxal CM bu féké def nañ fa dara adel ñom ñoo gor gor lu ba tabax association bi amna ay loro loro yo xamanteni tay dañuy critiquer adel té pourtant dañ leena daqoon fiñ doon jàngé adel mo tabax CM yu def le tout pour jàng war fa ba am seen bac ta lor lor yu tay ba legi ñu ngi nek ñongi ci logiku ñongi ci logiku di saboter association bi ta yaakar na lolu war association bi ñepp ci wara japp wa la sa dañ ci wara japp wa sank dañ ci wara japp kër gu mag ak loro ba mu daj buntu kër bo dugg war nañu am ben membre ci association bo xamanteni chaque mois dina téw li nga xamanteni mom moy réunion waxuma ben membre bo mo wara adhérer dé mais ben membre bo xamanteni réunion bi am chaque mois ginaaw ray warna am buntu keur bu nek warna am ku fa guenné pour dem téwé jiko parce que suñu bop lañuy défaral asan ñun gënuñu ko da fay dag ay yitém amu ci dara limu def ni amu ci dara mom ak ñing ko séxal ñëpp avancement loolu lañu bëgg yaakar na ni loolu la ci amon luma ci wax dal bu fekké am na kenn ko xamantene blessé na la ma ngi jéggul mais sama gis gis waaw tudé bi mbékté rek la ci am parce que man naro nañ ma tudé lambu ibomar grand combat xéru ngor boy job daw lañu bëre grand combat lañu bëre man lañ ko noron tudé ma bañ parce que man mom wax deug yalla wax ci mbolo budul liggéey mënu mako ci liggéey kessé la mëna taxaw ci mbolo di wax jox nañ ma drapeau ma bañ ko daw yaakar na nga ko bëggoon biñ ko waxé malik dama ne ko yi bu mu jëm kaw mais yow yaam wol sa bop motax xawma lumay def man nang ko mais amna ci mbékté nak wax deug yalla di ñaan yalla nak déwen mu gëna yaatu ba par nak di contane ci badé li mu def sank même su fekke waji danako ci bir geew ñun ñu mëna déglu rek moy may sar li nga xamanteni mom la wax mais so amé grandeur tay déglu Ilmane Fall déglu Mataxé ñu ne ko sauvel pour déwel buñu wowe boy ñami mu ñew buñu wowe benen mbeur bu joggé daru musu mu ñew mu am compréhensif bu bayyi boy bi mu jël victoire parce que tamit liñu gis moy danako xawma bu arbitre sifle na wala sifle wul mais arbitre c'est le maître du terrain mom mo ni dañuy bëré wat su fekk amna grandeur bayyi mu sedd ba ñaar ñu wara bëré final bi lool tamit dañ koy ci remercier wa amna ci mbékté dal bu baaxa baax wa ñu bëré ko ci jamm ak salam rek
ñu bëré ko ci jamm ak salam ñi nekk ci bit tamit bayi leen ñu bëré kenn bañu dugg ci gëw bi parce que tamit am na nga xamantene mën na ñak nañu sauver li nga xamantene mom moy 72 heures lor lor ñoko wara sauver ku taxaw bëgg ko yaq lor lor ñoo wara def ñoo wara jakarlo ak yow ak ku mu mënti doon nak tay bu nekké monsieur le maire la su nekké préfet la ku mu mënti doon suñu taxawé pour yaq association bi liñuy def fi sak tabaski lor lor ñoo wara jakarlo ak ñoo tay rek ma ngi wax ki Hassan manako il faut ñu dem ci def ko par force mo xam ñu mañu autorisation wala ñu ñak ñuko may il faut ñu ñun ñepp ñu am fitu tay ñu am fitu dem def 5 jours prison bo wala 10 jours parce que dañ ko bëgg def ñu téré ñuko ñu def ko par force xam nga def nañ ko amuñu sécurité heureusement am ngeen autorisation mais tay autorisation bu amul won problème so amé fuñ koy waxé mais il faut ñu tak suñu fit pour débar suñu dëkk il faut ñu tak suñu fit bay par parlo bi ku nekk nak faral fu la neex faral yewi faral APR faral ci xarim job faral ci Ousseynou Fall faral fu la neex mais bu loora joté dañu jël loora tek ko ci kan ñu ci ñaar ma nga jogé mu ko lo gër gër bu ak bakko gay sidi gay dem ñu drapo la ma sék turon ñaar ma su mbir baax déjà drapo la ma sék mu ko lo la jogé déjà drapo la ma sék la yu bëre drapo la min mi nga xamni déjà ah ñom ñaar ñom ñaar jappal la bo ñaar jappal ko